fi kenn mënu fi nekk tëggee la waaye ci ginnaaw buntu ba ci ginnaaw la ñuy duggee ñun daa am spécial bu fi bàyyi faale wàcc nañ te fële leen jëm ci ginnaaw buntu ba ci ginnaaw leen jëm def na de am di def na demal am di daxaara jëru wàcc yow sësul oto bi rek bu ko bàyyi
fii ci bundu kër Serigne Touba gi jamono ji Baay Faal yi dañ fi daje kenn ku nekk ak jëriñ ja nga àndal di indi ndogu jamono ji nag waa kër Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Rama Fall ci bopp ba Serigne Cheikh Fall Mbor tey doomam teewal ko fi di maam Cheikh mooy dugg nii ak waa këram waaye tamit waa kër Serigne Cheikh Fanta Ridial Seck Modou Sade ñoo ngi noonu di dugg ci njiital ci jëwriñu Serigne Amdi Xelkom Seck Ridial ñoo nekk nii di dugg ci biir kër Serigne Touba gi di fas yéene joxe seen ndogu. gis ngeen Baay Faal yi bu ñu duggee ci biir kër Serigne Touba gi dañuy continuer seen sikar di tudd yàlla ba nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo yoroon ndog yi dugg nañ ci biir appartement yi ba jox ko sëriñ bi ba jébal ko ba dëppaat sikar yi day continuer ci biir kër Serigne Touba gi fépp di riir ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
jamono ji waa kuréelu Hizbut Tarqiyyah ñu ngi ci biir kër Serigne Touba gi ànd ak Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou kon jamono ji mën na ni kër gi sax na sàpp ak xasida waaye kër gi sax na sàpp ak sikur laa di tudd yàlla di ñaan bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ginnaaw bi nga xamante ni yóbbu na ndog yi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér dañuy delluwaat ànd ak sëriñ bi di sëriñ Amdi Rijal Xelkom Seck ànd ko taalibe di sikkari tudd yàlla ba keroog sëriñ bi di ñaan bu sëriñ bi ñaanee daal bi yëpp daal di yeewu ko ba suba incha allah rabbi ñu daal di koy delluwaat noonu lañ koy continuer ba ni koor gi di jeexe incha allah rabbi
jamono ji nag kii si kar mooy Serigne Amdi Xelkom Seck Rijal di ibnu Serigne Cheikh Fender Seck Rijal Mouride Sadikh Ba
xel yëpp demaat ci moom xol yëpp tooyaat ndax nii la ko daan defee ànd ko taalibe bi yëpp macha allah di ko ñaan bu baax si am di rijaal Xelcom Seck yal na fi yàgg lool te am na wér ba li mu bëgg a liggéeyal waajur moom sëriñ Cheikh Fenda Seck rijaal mu sa dem mu def ko ni mu ko bëggee lii la leen groupe Rijaal TV jëleeloon tey ji ci dibeer ji tombeek ñaar fan ak juróom ci weeru avril 2021 fii ci Touba Jannatul Mahwa ci kër sëriñ Cheikh Fenda Seck Murid Sadiq ba وصلى على النبي وسلم وقد به حاجتكم بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني من اخر رجال ورسول شيخان موسى لا اله الا الله يا رب لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله